بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه بوك جلدي bokku aduna bi ñu leen di nuyu di leen ziyara di leen balu ak baaxa baax di leen bal di ñaan yalla mu bo lañu jéggal ah xamna ku ne daan na sétane lu am solo waye tay mashhad bi ngeen jakarlul ëpp ci na solo ndax mashhad bi muy téway bi ngeen jakarlol motax aduna bi dal ñi sama gannaaw ñom la sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ni budul won ñom ak bayimay ak xalé yi nek di namp budul won ñom ba légui merna ñu waye nak heureusement ñom ñi ñotax meruma kon ñom ñi ngi participer ci doxinu penci ci doxinu société kon ab président de la république bu teudé sanga nelaw na sant ñi ab homme d'affaires bu dugalé xaalisam diko génné sañu teud contane na sant ñi waye ab artiste bo xamni mi ngi def walu aram ta ki def walu ar lim bëgg moy penc mu dal ko di penc mom la ko dalal yalla mi ngi ko jaarale ci loxo ñi ndax ñi ñoyo téré bu tedd bi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa ni won ni ah inna lillahi ahlina min an-nas ñu deggu baat baade yalla de amna ay gaayam ci nit ñi sahaba yi niko yow yenen tibi ñan ñoy gaayu yalla de nga baat bi ñan ñoy gaayu yalla li la wax hum ahlul qur'ani ahlullahi wa khassatuhu dafa ba mu ahlu ñaar yoon dafa ñay nek gaayu yalla waxul kenn de ñay nek gaayu yalla muni gaay yalla yoyu moy wa alquran muni du kayam de ñom ñoy mengo ak mom ñom ñoy jago ak suñu bon tabarak wa taala ku fekkon dafa am barab ñuy tok ci azal da nga nan ñom ñi ñoy nek vip ñoy tok vip ta ku ne xamna vip bo fa toge la ngay am ci ay avantage mbok yi ñoo bëgg juñju nañ ci baye xel ñoo bëgg juñju moji ni stabilité sociale suñ ko bëgge am nañu organiser dara stabilité politique ci réew suñ ko bëgge am nañu am dara nañu organiser dara leneen nga dégg ñu ni ñi ngi def ay assurance nationale wala bok ñi ngi def ñi ngi dagayal nañ ñoñ politique wala dagayal nañ ñoñ penc mi pour ñu waxtaan pour dalal réew mi la ko gënon ak gaaw moy fexé bayyi xel ñi ndax gis nañ ñi do dégg ñu taal benn bus tan ñi ñoko taal do dégg ñu ni lak nañ université sangam fekk ñi ñoko lak do dégg ñu ni am réew bayina ay bar fekk ñi ñoko tabax am rew dafa dem mukk ñu amna am nguur jigen bayina ñukay daganal fekk ñi ñoko def do dem ci am rew mukk mat ci jeex wala reño jeex ñu ni ña sacc bagage ya wala ña sacc weñ ya ñi ñoko def kon mbokk yi kay li gëna gaaw yeen homme d'affaires yi yeen politique yi yeen ñi nga xamanteni yeena am yeena ay homme de culture ngal la way buñ bëgge Sénégal dox suñ bëgge soura gam dox li gëna gaaw mo bayyi xel ñi malheureusement nak légui li xew moy ay ñom kumba amul nday lañ may faal di wax ni Sénégal gi tax diiné metti fi lool daara metti fi lool ku ne da am avocat waye ñi amuñu avocat Allahu akbar ay buñ amon avocat ñi bu fekkon am nañ avocat kon heure bi kenn waxatu réew mi nak système bu nekk essayé nañ ko idéologie bu nekk essayé nañ ko
waye dafa am ñu marginaliser ñu marginaliser te michelin moy suñu serigne ci te suñu serigne ci ñom li mo len fal suñu serigne fofu bu fekkon tay ji bay nañ len xel ñom la len genné da lañ ko bayyi xel te gis nga kenn ku nekk su jaxlé ci rew mi jëlal tiawon jëlal touba jëlal ndiasan jëlal ñafen jëlal tianaba jëlal layen kenn ku nekk bu jaxlé ci ñoñ aduna mo xam ñoñ politique la mo xam ñoñ am homme d'affaires lañ ku ci jaxlé même ku ñu gannaawal li ngay jikko def ba nga wax askan wi da ngay dem ci serigne suma né serigne nak mom ñepp ci dugg même ki nga xam ni dafa ni man idéologie salafiste la yor amna guide da yeen ci guidem waxtaan nak mom lum ko wax mu conseiller ko lum ko conseiller mu def ko te guide yoyu ak serigne fofu fi lañ bayiko ñi ngi bayiko ci daara alcorane daara alcorane mo def ci ñom deugar daara alcorane mo def ci ñom bañ mëna sukkandiku seen bop daara alcorane mo def ci ñom bëggum ñu kenn ku lu suñ borom tabaarak wa taala ba ku ñu waxal rek nga d'accord bo meron suñ waxe ak yow nga wacci lo am yéne len ko nit moy juggé fi nit moy juggé fi yor 3 milliards am ci misal wala mu jol 100 yor 100 millions luy wax moy kenn la ko yéne moy mang ko yéne yi serigne muntaha mbacké daw ba kërëm bo démé di nga tok ci buntam lu mat ñaari waxtu wala ñett waxtu def lu nekk mu dogu ubbi am neegu ñaxam allahu akbar ubbi neegu ñaxam ñew lo soxo ci mom ben fatiha nga yëg ci 3 milliards yi jox ko ko wala 100 millions yi jox ko ko lu ko may lolu li moko may nit yor 200 millions ni kenn dongu la ci xalaat na dem ci seigne bayse abdou wal na dem ci seigne bayse mansour wal na xoli cheikh mahamoudi mustapha si wal na xoli seigne maudo seigne maudo si bo dem lo bëgg ci mom ben fatiha nga bëgg té lée sax dem ko ba ag dem ba ag du biné gem nga wagné ko wat ak say millions ñëwaat sa rew ñëwaat sa dëkk lu ko lu leen may lolu alquran mo leen ko bay kon mbokk yi suñu bëggé suñu rew mi gën di ñong waxna ni lu ne essayé nañ ko lu ne essayé nañ ko depuis ba sénégal dé sénégal ba légui lu ne ñu koy essayé waya buñu essayé wu li organiser ko dara du bax ah sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bala nga sax ñoo ci lolu alquran lam ñu wax mo jini rew mo gis ta fonku ñu ñañ alquran yi rew momu day dundun gu xat dama ca fin saru taha wa an arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hasatani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha kon nak wa kadhalika al-yawm tunsa señ borom ne ay way rew mo xamni da nga éloigné al-qur'an wa an an dhikri ku deddu al-qur'an ku éloigné dara ku marginaliser dara fa inna lahu ma'ishatan dhankan da nga dundu gu xat da nga dundu gu xat moy di nga am ay milliards yu bari lol waye la nga bëgg do ko def la nga bëgg do ko mëna réaliser ndax lan dafa am lo bayyi ginnaw te ne do tayam so ëllëgé dama jëflanté ak yow wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma na nga marginaliser won dara sanni dara bayyi wo xel dara bayyi xel tubaab bi dongu luñ bëgg nga jox leen te lo ci won di génné ay chômeur ñu tay ëpp mo wax ko au effort milliards yi ngay jël diko def ci tubaab bi diko def seen école yi diko def seen université yi daman la li ngay gën li ngay produire moy ay chômeur ngay produire ki nak daman la bo defé ci mom un tiers bi nga defoon ci tubaab bi ki su génné mo yor bopam lu mo différence daara ak ñeneen lu daara soko organiser jappalé ko ma jox la ben exemple ben anecdote tay ji cheikh omar bo amone ñaari njabot kenn ki jang leneen lu dul alquran dem ba am ci baccalauréat wala mu am ci licence am kenn ki jang daara bañ ni tayna alquran buñu deglu ko ñom ñaar nga jël leen ñu tok ci kër gi bo togué lu mat 2 mois so moytuul ke genné won daara day téré yew tok ci buntu kër ga xol ñett xala yu taxawalu mu tok leen ci buntu kër ga jël ci al aliwa jox leen ñu commencé jang bala yagg mbar ma yokku bala yagg mu def ko tabax bala yagg nga gis ni def nako daara ju reey gis nga kon daara day dimbali doomu adama ci mëna sukkori ci bopam o ma yatawakkal ala allah fa huwa hasbuhu kon mbokk yi kon alquran am na solo lol dekk bëgge sabul na nga bayyi xel daara dekk bëgge sabul yo say milliard ki daara mbokk na daara yu melni
dans les coins les plus reculés ay jambar fa nek moy nañu commencé naya waye ñoy yor sen bop tay ji suma joxe exemple fi internat la moy internat Cheikh Hassan Seck mi nga xamanteni suñu mbokk Cheikh Kan ñew na fi pour indi nibolam pour tambalé ci waxtaan bi dama ni mom lay joxe exemple daara jo xam 1962 la nekkone daara ju Yalwan man mi Yalwan na plus de 17 ans Yalwan dem ba bañ maggé lañ ko stop def ko internat waye gina internat bi yow ya ci dé mo jini dam xaysam moy genn Cheikh Yal Seck xaysam moy genn Mansour Seck xaysam moy genn ta xalé bi nek fi bis bu nek le minimum do dundé 1000 francs gina 1000 francs yoyu ta ñom ni fay dan 25000 francs ta limay wax ni bu koy waxal ñepp dé 25000 francs ta xalé warna wër warna solo warna lek li nit ñi lek ndax fi li ñuy dundé ñom lo lañuy dundé motax gis nga ñeñ denc mi rew mi état bi sëriñ fi nañu bayyi xel daara internat yi daara yi nga xamanteni ñi ñu jugge mbay ñi ñu jugge salum ñi jugge parcel ñi jugge funé ñew ci daara yi ngal la waay ñi di gessu ta xamni mbolem ku waxane internat la te yaangi jappale nguur gi ndax duñu genn yelwani fenn duñu genn yelwani fi lañuy fanan fi lañuy lekke fi lañuy sango fi lañ leni fotélé fi lañ leni fajé ko lol nak nga ci fayé ko 25000 francs kon lolou bëgg alquran mo tan koy def kon nak lol ñu ci wo mbolem askan wi ke Cheikh Kan mi wote ci lu melni ngir na def ben campagne pour sensibiliser askan wi ñu bayyi xel daar yi ngal la waane ko ci jappalé ta idée bu noble la ñi ko ci sante diko ci gëreem ndax mom ak mbolo mi ñu tuddé jazz fitness family ñoo collaborer ngir yé askan wi ta ñom ñi amnañ métier amnañ dépense kon ñom buñu bayé seen métier bayyi faté seen bop faté seen kër ñew ngir xol daara yi jëma collecte di collecte ay don kon ñom ñanga won ci li alcorane jangalé le sayyidna mohammed jangalé won pour ñu bayyi xel daara yi ñom ñi ko ñu ci jitu kon serigne cheikh kan ak ñi lay jappalé ak sa wa fitness family bobu ñi ngi leen di gëreum baaxa baaxa ba di ñaan yalla yalna askan wi dégg leen yalla ñeen askan wi dégg ba li ngeen bëgg ñu def ko bu kenn xeb dara ko am diwlin joxel ko am tiep joxel ko am yere joxel ko am xaliss joxel ta xamni ñom kat dañu bëgg ngeen duggu aljana ñom cheikh kan ni dañu bëgg ngeen duggu aljana ta aljana kat dama la tiabi mi ngi seen poche yi tiabi mi ngi seen mi ngi suñu poche yi tiabi ñok ne soko genné qur'an li wax moy wa akhidhu llaha qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum gis nga wa akhidhu llaha ak waxana ci qur'an man dal ladhi yuqidu laha qadan hasanan fa yudha'ifu lahu adha'afan kathira ana kan moy lebal yalla nga defal ko ben ma ful ko mu nek temer nga jox ko temer ma ful ko mu nek junni nga jox ko junni ma ful ko mu nek lo xamanteni do ko tax njortu kon nak ñom dañu bëgg ngeen am aljana dañu bëgg ñom dañu bëgg sen senegal suñu senegal gi yembu jak ndax ñom dañu gis ni cheikh kan ak ñu mel na ñom dañu gis ni ah amna xaar bo xamni kat mi ngi naaw partout ta famuy dem amuñ jariñ moko ci kaw famuy dem amuñ jariñ dem ci concert bo xamni ba ci dem mondial ci misal ba wax ben télévision bo xam bu siw ci Sénégal dafa nek ñuy dof lañ ñen ñi seen ciol gol jigen la ñen ñi dañuy saganté ñew di xex ci plateau yi wa gis doomu adama yi woté ñi di joxe 250000 ñi di jox ñen jox ay auto ak neexon tay auto bobu ni dam fekk yow lañ may auto bi ak neexon ñu 250000 yoyu oustaz touré yow lañ ko jox ta mu nek ku jang alcorane waye demal la même bo xolé vu sax vu télé bi bo jëlone ku melne Serigne Ndiol Fouta wala nga jël ku melne Daare Cheikh Mamadou Moustapha bu Irshad jël fa Cheikh Diane Sar mu ñew tok def émission nga jël ku ñaan Paulis mu def émission nga xol fi kon mbokk ñun ñoo febar daam appare bo xam ci ñun febar na fek appare bo faju ñuko wallahi duñu wër so jëlé ku melne Waye Seck ma joxe exemple Waye Seck mu tok ci télévision nga jël ku melne Oussa Aïn Sall mu tok ci télévision nga xol ñaay direct yi duñu bokku émé duñu bokku dama la lako waral nak moy ñun ñoo fébar kon mbokk yi ñom Serigne Cheikh Kan ak ñi melne ñom ak ñi ni jappalé ak suñu bokku Amourchi TV li ñu bëgg moy askan wi amar conscience ni wallahi lo mëna dajalé lo mëna xam daraja go mëna am ta amo yalla amo dara kon nak loolu lañu yéene
bu koy fé nak ñu wa def ben campagne muy le 13 décembre inshallah taala def cérémonie bu reey dajalé daara yi ñu xam yépp dañ fa dem jël sëriñ daara ba jël ndongaya dajalé len askay lañu andi seeni bëtt ñiko joxé won taxaw ñing ko wara jox taxaw mu joxé ko ñëpp gis kon lool nak moy transparence lool moy ma ngi ni lu leer nañ la te bu ko neexoon woté ko ci kërëm su ko neexoon woté ko ci fitness bi ndax jé fitness family li wété won mo ci soxla na ay financement soxono ko waye mom soxlawul financement ñoo ñu limu soxla moy financement daara yi ndax gis na ni mi ngi rombu señ daara yi ñi ngi son lool te duñu wax mi ngi rombu talibé yi ñi ngi yalwaan metti lool te talibé yi demal la doom Macky Sall ak doomu dam sek ñoyam fa yalla serigne cheikh tidiane al maktoum mas nako wax neena wax mas na wax ni khalima geñ binde elisabel ba nek ci reine d'angleterre ak khalima giñ binde fi ki nek fi kadior ñom ñaar ñoyam fa yalla kon mbokk yi demal la doom Macky Sall ak doomu serigne daara bi ben lañ ñi ngi ñaan yalla na defal leen ci ndam ci biir ak ci biti lu ngeen ci yene yalla na yalla defal leen ko ci barke alcorane tan ñaan yalla mu gën di bari don bi sax kan di wote c'est oxmar sek diko wote mourchid tv diko wote ak yeneen television yi ñi ñaan andal ak réseaux sociaux yi ak nstv dama ñom ñepp ñi ngi ñaan yalla na askan wi degg leen te buñ leen déggé yalla nañ ko def buñ ko défé yalla na ngeen ando jariñoo ci barke alcorane wa akhu da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.